asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu leen di nuyu di leen ziara di leen baalaq di leen baalaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi bis ni dem ñu ngi woon ak yéen ci gént ngelaw bañ ci doon waxtaan leen ci ay jagleem ak ay njariñam tey nag ñu bëgg leen fas yéene la indil ay tegtal yoo xam ne moom it ñaare bu dee ci gént bari na lu muy daje yooyu nag bokk na ci bu fekkoon na ko xam ne day ñaan lu mel ne aajo gént asamaan si xiin ànd ak ngelaw lu sedd comme noonu muy def rek laata muy bëgg a taw loolu ñaare dana doon màndargam ijaaba moo xam xalwa nga doon def moo xam riyaada moo xamit danga nekk ci jafe-jafe gént lu mel noonu bu dee koo xam ne nag dafa faatu nga gént ko mu nekk ci fu naat ngelaw li du ko upp lu ñuy tudde brise muy nasim loolu ba tey day tekki ak naataange day tekki ak aljana ci moom noonu la ba tey bu fekkoon ne danga koy ñaanal lu mel ni njéggal wala nga koy génneel sarax yu mel noonu ak di ko defal fidaawu ñaare yu mel noonu ba suñ borom nangoo rek faaw dana la wan ci ay firnda lii nag kon bokk na ci firnda yooyu bu fekkee ne ngelaw la loo xam ne ngelaw la am doole la ànd ak poussière ànd ak am riir daa ñëw daj këpp dëkk bi moo xam lëndamal dëkk bi moo xam muy ànd ak di daaneel ay garab ak xeet yu deme noonu loolu ñaare dana tekki naqar dana tekki kilifa gu mag ku fi jóge dana tekki balaa lu mel noonu ba tey bu fekkee danga ko gént mu dugg sa kër mu xew sa kër ba tey ñaare moom it balaa lay doon wala feebar xeet yu demee noonu bu fekkee koo xam ne day listixaar nag lu mel ni tawat mu gént gis ngelaw lu ko dugg wala gént gis ngelaw romb ko rek loolu ñaare dañ koy xamal ne tawat jooju ngelawal saytaane la tawati ngelawal saytaane da koy def ngelawal saytaane nag buñ koy wax mooy del mi maa ñi tooñ ni ko jinne di defee noonu la ko ñoom it noonu lañ koy defee bu fekkee lu mel ni call meer la nag bu fekkee lu mel ni call meer ngelawal call meer mooy ngelaw loolu ñu koy tuddee nuru tourbillon xam ne day wëndeelu di ron di daw loolu lu mel noonu jinne da koy mbubboo su boobaa nga xam ne kon ngelawal jinne la te loolu ñaare bu dee ci xeeti tawat lu dëgër bopp nag lay doon ba tey càll meer boo ko géntee sa kër moom it xam ne am na jinne ju fa dëkk bu fekkee danga ko gént mu dugg fa xamal ne am na jinne ju fay dikk noonu la bu fekkoon ne da ngay listixaar lu mel ne kër goo bëgg a dëkk wala barab nga gént gis fa càll meer xamal ne am na jinne ju fa dëkk boo géntee càll meer ci yoon am na jinne ju fay romb su ko defee nag yoon woowu nga fay moytoo jaar yenn waxtu yi ndax bari na ci loraange yoo xam ne nit ki ci yu mel noonu la koy jëlee ndax jinne yi ak njuuma yi di jug ñaara ca barab booba nga romanteeg ñoom bu ko defee seen ngelaw dugg la yu mel noonu day faral di dal nit ñi kon na ngay bàyyi xel ci waxtu yi nga xam ne yaa ngi fa war a jaar ndax am na ci xeeti waxtu yoo xam ne waxtu njuuma la du waxtu doxukaay nañ ci bàyyi sa xel bu baax wa ja'alna layla libaasan loolu la alxuraan wax kon doomu aadama yi am nañ seen waxtu muy bëccëg ak yu mel noonu ak jaar ci lu mel ni aw yoon lu mel rawatina digg àll diggu njolloor loolu ñaare xeeti jinne yi dañ fay faral di jaar àll boo xam ne nga ciy jaar digg njolloor loolu mag ñi daanañ ko tere ak waxtu timis kon yooyu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax rawatina jigéen ñi nga xam ne dañoo wan lor nañ ci gën a bàyyi xel bu baax ndax bari na ci ay jafe-jafe yu ñu am wala ay jafe-jafe yu ñuy indil doom yi ñu ëmb te yu mel noonu rek koy waral benn ngelawal saytaane dugg leen yàq ëmb bi wala boog ngelawal jinde dugg leen indi ay
malformation wala ay jafe-jafe ci liir bi yu mel noonu rek moo koy indi nag ci bàyyi sa xel bu baax. kon loolu mbokk yi loolu la indi loo xam naa buñ ñëwaatee ci beneen jataay incha allah dana leen ci mayaat yeneen tegtal yu ko gën a yaatu. kon ñu lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkate li koy dundal. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.